ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam dal leen ak jàmm. maître El Hadji Diouf nekk ab avocat moom daal dafa kontaanu loolu si parti Pastef bi nga xam ne tas nañu ko moom mooy àddu moom maître El Hadji Diouf ma ngay wax que ne nag kii nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko lépp loo xam ne dal na ko moo ko teg boppam ndax kat nag moo fi nekk di saagawaateeg ak di def li nga xam ne rek mooy yoonu Sénégal da koy bañ ba pare nag buñ ko wooloo mu daal di lànk te ne nag duñ wuy ji woote yooyu nga xam ne dañ koy woo moom maître El Hadji Diouf muy wax que ne nag ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko daal lépp lu ko dal moo ko teg boppam bu ñu tasee parti Pastef kenn taxul ku dul moom mi nga xam ne moo di ndey mbili gi di Ousmane Sonko maître El Hadji Diouf moo daal di wax lu ni mel.